tàllal samay laaf yóbbu asamaan sama xol di dundu mel ni say lamp leeral sama ruux man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya Habib. loolu nekk yaa ngi ci jàmm xaaral ba defee dinaa la def si jàmm nga xam. boy tey ngay dëkk waa dëgër waay coronavirus bii ak dëkk dëgër bii ak koor gi nga xam ne jur waa gas amuñu lu ndogo dañu yëf paak laay fanaan amuñu ma ndogo tey il faut mu assuré si nit quoi yow na benn wóolu ñëw de xaamu kaw téléphone bi dafa nga jox ma dara laay fa bandi war nga ko bàyyi ñu la jàpp kasa ko bari dañ lay bàyyi war nga xool ci ndey ak bàyyi nga tax nga bàyyi war nga am jabar ak Waalaikum. Waaw. Waaw, baay naka ñu ngi fi jàmm. Sant wa? Gi. Waaw. Ngeen def? Ana waa kër gi? Waaw, sant baax kay. Baay si jàmm baax. Di jàmm baax. Alhamdulillah. Waaw. Da ngay fexe si woon tey. Baay bi miin naa ko waaye wala salaat la. man daal sëñ bi waaw dama am benn xale bu ngeen boo xam si da ko bëgg te yàlla tax ko bëgg te yàlla tax waaw waaw jëloon na ma lu ne nag waaw waaw ñu dama dem ci sëriñ bi mu ci ma ñetti sana non waaw dama ci def benn bi ginaar bu saatu taal te diw waaw benn bi bëy bu sànni si géej te diw waaw beneen bi sëriñ ñëw dagg na bay waaw mbaa defu ko man moom yéema ko xew na ma ci sama taxaw fene kii moom alhamdulilah te lii man moom mu la ko nan def léegi sama am naa sama mbir noo xam ne mu ngi incha allah ay na fay Waa ndeysaan waaw kay alhamdulillah ginnaaw lam lam sumaya ye ala lam ya lam lam sumaya lam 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 waaw ñun moom li ñuy def wax dëgg yàlla lépp dañ koy wékk ci alxuraanul karim ñaan yàlla suñu borom waaw li ñuy def lépp ci moom lañ koy wékk ndax tamit ay ndawi daara la jaar fan war a jaar ba toll fi ñu toll waaye nag loolee noonu ëppoon naa def ndax amaana am na ñooñu bu leen ko waxoon ñu def ko ba tax na yow mi nga xam ni sant na la ko defoo ko dama si sant yow tamit bu baax bi la gërëm xam ne bàyyi moom bu dee moom ngay àndal bëgg naa ne lu mel noonu doo si dugg ndax tamit nit ñi daan lu ñuy réer yéen ay ndaw leen waaye faaw am loo xam ne dañ leen ko leeral gis nga jigéen jërul lenn li jigéen jërul lenn li ñett yi rek moo ne si jigéen bu ko wërsëg nekkee si moom bu fekkente ni sa wërsëg ni si moom soit balaa dem ci kenn dina ñëw si yow ngeen nekk yéen ñaar ba yàlla def la gën bu fekkente ni daa war a jaar si keneen dina jaar si keneen ba yàlla dogal diggante booba mu doog a ñëw si yow su
su fekkee ne daa war a ñëw si yow te keneen am ci wàll da nga ko jariñoo ba yàlla def la gën nga jox sa morom ñett yi rek moo ne si jigéen ba tax na jërul def lu ñaaw te bari na ñoo xam ne ñi ngay def jël sacrifice am na ñii nga lim sax am na ñuy def lu raw loolu waaye jigéen jërul loolu ndax dama ne la sama doom gis nga boo liggéeyee jigéen ba takk xamal ni dëkkoo jigéen ab dof nga takk te yaakaar naa kenn ku nekk ñaan na booy tànnal say doom waajur nga tànnal leen nit bañ ñu la tànnal dof waaye ki nga liggéey ba àndul ak sagoom nga takk ko allahu doom nga takk te def lu ñaaw la lu ñaaw a ñaaw ba tax na ab jullit da ngay ànd ak sa ngor boo bëggee nit jaaral fa nga war a jaar na la ko lislaam sant nga defee ni ko bu sottee alhamdulilah bu sottiwul nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee ba tax na lii nga wax nag daw na suñu yaram lool ñu sax dañ see tiit waaye nag nit ñi dañoo bari di nit ñi bari nañ lool te wute waaye nag loolu ngay sàkku incha allah rabbi dinaa la si defal sama kéem lay gàttal ñaan si yàlla suñu borom bu fekkente ne lu war a am la dina am jëlal bi benn benn rafet nañ si jot lool naam nag yoon yi moom dëgër na lool diis na lool waaye nag la yàlla maye woon bu ko nanguwul am na yaakaar ne kii yéen ñaar sëy dina dox seen diggante ay ñaan rek la laaj ndax seen diggante yéen ñaar daa am ñaari si war waaye leen si des lu gert lay tàggal rawatina nag ba nga indee góor si nga xam ne maam moom yàlla dañoo boole sa waajuram la woon ba léegi te moom dugg si lenn da koy sant bu baax di ko gërëm si sa kanam di la wax ne góorgóorlu leen bu baax a baax dara ay àdduna bu leen jaral kii nga fi nit di la ko def loo boo koy def ba tax na jàppal ni fii fi fan bala ngaa dem jóge ci dinaa la jox sama numéro ginnaaw suba sa ngoon ay boori timis nga woo ma dinaa si wax lu leen nañ dul tey incha allah kon bismillah yàlla def yàlla leen si borom sàmm yàlla leen si borom aar yàlla leen si borom làq fa yàq yëgul baax na jërëjëf